Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi Edouard Mendy dina dem foofu la ci Chelsea football club bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Sport Galsen Foot Sénégal ak Goal France ak yeneen yi kayiti xibaar bind nañu di xamle ne kii di Edouard Mendy dina dem foofu la ci Chelsea football club. accord am na déggoo am na bokk ci diggante Chelsea football club ak Stade Rennais bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ma leen limal. kon Edouard Mendy mi ñu doon wax ne depuis ci suba demuloon entraînement ak ki nga xamante ni moo di Mbaye Niang li ko waraloon nag buñ sukkandikoo ci coach bi mooy ki nga xamante ne mooy tàggat Stade Rennais seen équipe bi moom mu ngi xamle ne daal jafe-jafe physique la xamle ne moo ta waral ba ki nga xamante ne moo di Edouard Mendy ñëwul foofule ci entraînement bi. waaye daal kayiti xibaar yi ma leen limal xamle nañu ne kii di Edouard Mendy dina dem foofu la ci Chelsea football club te déggu am na ci ñaari parties yi Sport Galsen Foot Sénégal ak kayiti xibaar bi nga xamante ne moo di Goal France ñoo xamle lu nu mel. kon ki nga xamante ni moo di Kalidou Koulibaly kaawam moo ci des bu fekkee xibaar bi wér na ci ne Edouard Mendy dina dem foofu la Chelsea football club. Sénégal mu ngi xam ne ni Manchester City defaat nañu offre bu toll ci 70 millions d'euros ngir ki nga xamante ni moo di Kalidou Koulibaly war a dem foofu la. kayiti xibaar nag ci suba si ñu ngi xam la ne Napoli seen président bi dafa am li nga xamante ni moo di coronavirus dañ ko testé positif boobu loolu la kayiti xibaar yi xam le kon ki nga xamante ni moo di Kalidou Koulibaly ak demam foofu la ca Manchester City dara wóoragu ci waaye daal Sénégal xam la ne 70 millions d'euros mooy offre bi nga xamante ni Manchester City ci jamono yile amal na ko. Idrissa Gana Gueye mën na dem foofu la ci Arsenal bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Arsenal wala boog Paris Saint-Germain li ñu bëgg moo di indi ki nga xamante ni moo di Matteo Guendouzi nekk foofu la ci Arsenal di ki nga xamante ni moo di militaire français la. kayiti xibaar bi mu ngi xam ne Paris Saint-Germain pare na ngir indi ko foofu la ca Parc des Princes waaye yóbbu ki nga xamante ne moo di Idrissa Gana Gueye ci foofu la ca Arsenal maanaam weccoo daal lañ bëgg. Paris Saint-Germain dafa bëgg ebal ki nga xamante ni moo di Idrissa Gana Gueye foofu la ci Arsenal ngir mu mun a am ki nga xamante ni moo di Matteo Guendouzi. Sport moo xam ne li nu mel. ba tey ci xibaar yi ki nga xamante ni moo di Mbaye Niang mi ñu doon wax ne dana mën naa amu dem foofu la ca Olympique de Marseille. André Villas-Boas nekk coach bu Olympique de Marseille xamle na ne kii di Mbaye Niang du dem foofule loolu la xamle bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bii di Sport. ba tey dañuy wéy ci xibaar yi ki nga xamante ne moo di Mbaye Diagne mi nga xamante ni kayiti xibaar yi doon nañu xam ne dafa amoon ab gaañu ba sax mën naa utee li nga xamante ne moo di match yu njëkk yi foofu la ca Galatasaray. kayiti xibaar baa ngi xam ne kii di Mbaye Diagne delluwaat na ci entraînement yi te mën naa am sax dina bokk ci jongante gi nga xam ne war na dox ci diggante Galatasaray ak football club bii di Gaziantep bu Papy Misson Djilobodji ji mu war a xew ni ki suba ci samedi. ca bitim réew Antoine Griezmann jël na numéro 7 bi foofu la ci FC Barcelone gannaaw bi nga xamee ne Philippe Coutinho dellu si na kon Coutinho avenir am dara leeraagu ci Antoine Griezmann jël na li nga xamante ne moo di numéro 7 bi foofu la ca FC Barcelone. fële nga xamante ni moo di ca Juventus signé nañu ki nga xamante ni moo di Olivier Giroud bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi nag Juventus bëggoon nañoo jënd kii di Luis Suarez waaye daal ñu mag Barça ba fii ñuy waxee déggoo mënagul am seen diggante. signé nañu ki nga xamante ni moo di Olivier Giroud wala boog déggoo am na ci diggante Chelsea football club ak Juventus ci ki nga xamante ne moo di Olivier Giroud. Juventus nag 5 millions képp la am pour fay Chelsea football club juróomi millions képp ci xaalis tugal moom la Chelsea di laaj. Olivier Giroud dina fayeeku lu toll ci 9 millions d'euros at mu nekk foofu la ca Juventus ci contrat bu toll ci ñaari at. moom Luis Suarez moomule ba tey kayiti xibaar baa ngi xam ne mën naa dem foofu la ca Atlético de Madrid pare nañu ngir jënd kii di Luis Suarez yóbbu ko foofu la ca Madrid loolu moo doon tënkum xibaar yi ñu ne tàggu ba beneen yoon jàmm ak jàmm.